baax Serigne Touba ci yéen ak ci liggéey bi ngeen koy liggéeyal di bëgg ñaari mbégte nag gannaaw nuyu bi ci jiitu mooy ki ngeen dalal ak xasida gi ngeen dal ndax ñooñu dañuy ay gone waaye di jëf-jëfi mag ndax Serigne Touba mi nga xam ne moom lañu yaakaar tey yaakaar ko ëllëg di ko xeeñtu ci sunu lépp yàlla defal ko lépp it bi mu koy defal ci ay at yu néew la ko defale te yitte ju kawe ak pas-pas bu mag rek moo ko may kon képp ku koy xeeñtu waroo faale sa at yu néew waroo faale ak ndawe ñooñu ñii nag tegtal lañ ci loolu ndax sëriñ moom defal na ñëpp lépp waaye liñ ko mën a defal yàlla defal na ko léppam waaye liñ ko mën a defal mooy tagal ko rek ak ñoŋalal ko ab jaram ba fépp fu nekkal ko fa kenn du ko fa yab te ñooñu ay tegtal lañ la nga ko nag muy xasida googu ngeen dal xasida gi dafa làmbo yu baree bari di xasida gi ñëppit nag waaye dafa mel ne Serigne Saliou moom ak Serigne Chouhaibou dañu am seen cëri bopp bu dee Serigne Saliou ci biir këram la ko Serigne Touba waaye loolu doy na ci sëkk ab cër fam ko waaye kees ga sax Matlaboul Fawzeyni la ko tudde garab gam wéeru woon di ko way ba tey jii garab ga daan na waaye dattu baa nga fa da ko fonkoon lool yitte ju masaana am yitte boppam joo xam ne yëfi boppam la day dem ba ci kees googu mu ñaan ko fa képp ku masaana yéene ak faju aajo yi daf lay yebal ci kees googu loo bëgg ñaan ko fa kon loolu doy na ci ak cër ci moom Serigne Chouhaibou nag daf ko fonkoon moom ba ñi nga xam ne nekkoon ci daayira tarbiyaam sax daf leen daa wax ne mooy seen wér bu kenn di yewoo ci daara ji lu dul ngay xëy di ko jàng di gont di ko jàng ba ñëpp ñu awoon ci daaram dañ ko mujj mokkal am na sax daaj boo xam ne moom ci boppam moo ko génne moom Serigne Chouhaibou ci 1948 te ci Fawzeyni la ko njëkk a jàng nga xam ne dafa julli timis ba noppi ne leen damaa bëgg ngeen di ma jàngal xasida ak Fawzeyni bis bu ne ni ngeen koy jàngee danaa leen ko wax daal di jublu pépp mais da ngeen di wax alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan ذكرته لأنه خصاصني لوطن به نفى ما عقني nga xam ne bi ñu ko jàng ñetti bayit la ñuy wax dooga taxaw kon loolu ñor gu ko xasida gi ñoroon la wax nañ ne bisit ànd naag ñoo ñi koy jàngal dem ci suñu Modou Moustapha ñu jàngal ko biñ ko jàngalee ba noppi mu ne ko ñooñu yow lañu àndal mu ne ko waaw mu ne ko moom de ni ñuy jàngee mooy am njàng suñu saa mu ne ko moom sax di dama leen koo defal wet xam ne képp ku nekk daara bi dañ koy xëy di jàng di gont di ko jàng suñ Modou ne ko doy na sëkk wér du murte loolu am na ci diggam ak suñ mu mel ne ci biir xasida yi jàngat yi ñu ci war a am mooy ñaari mbir man seetlu naa ko ci ba ci njëkk mooy ñaan ci boppam day far xam ne suñu borom daf koo digle kon des ko war a def ak nu mu mën a demee rek ndax Sëñ Tuubaa ba mu jógee di wër Tuubaa yàgg na lu ne daj na ko ci tumarank du ne fekk na ko ci waaye teewul bi ko yàlla joxee wóor na leen ne yàlla joxaale na ko lépp ndax yàlla du joxe lu manqué waaye teewul dafa wëlbatikuwaat nag ñaan ko jaar ci li mu ko ñaan loolu it mi ngi firndewu rek ci li muy wax naan lu ngeen gis ma di ko ñaan yàlla rek fekk na yàlla may ma ko waaye day fekk ne saa yu ma tolloo ci war koo jëfandikoo rek dama koy yëgalee yàlla ne ko maa ngi jëfandikoo la nga ma mayoon ci anamu ñaan laa koy jaar loolu kon lu ñu war a bàyyi xel la ci ne ñaan moom ab jullit da ko war a def te yonent bi sax nee na mooy ngàndaayul ab jullit saa yu ko bàyyee rek jekk ko day yomb la ca dolli ko waatin mooy ñun ñi nga xam ne dañuy kaw kawee ngir jàpp ne ñu ngi ci dara te nekkuñu ci tus defaluñ Sëñ Tuubaa dara xasida gi ab soññe la ci ñoom ndax buñ ko déggee mu naan min ba'di ma kaadam ci daafu naasi yudxulu nii fii sarakil xannaasi moom ak fam toll borom dem ba naan tuutee tee day fexem seytaane jàpp ma ci bari gu nit ñi bari di ma tagg woowu ma nit ñi tagg tuutee tee mu jàngaloo ma ba yóbbu ma ci pexee seytaane kon képp kuñ fii taggati ngir lenn loo ma Sëñ Tuubaa boo xoolee loolu xam ne dafa tus te boo ko sukkandikoo rek mu yóbbu la ci pexem seytaane la ca dolli ko waatin moom ci boppam woyefal boppam ak suufeel boppam gi mu wane ci biir xasida gi lu mat a jàngatal la ku toll ne Sëñ Tuubaa bu dee ba naan inni kasawlum
naimun akulu xam nga ne sori naag loolu lool waaye woyofal boppam rek ak suufeel boppam moo ko waral woyofal sa bopp nag daa taxut a woyof suufeel sa bopp yi taxut a suufe kon xasida gi daal liñ ci mën a jànge bari na lool li ngeen ci wax it dolli koo nañ ko lool ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu yëkkati leen ba ni seen turandoo liggéeyukaay boobu mel rek muy Cheikh Ibra Fall nga xam ne ku ko nangoo te ci yam Sëñ Tuubaa yëkkati na ko te dara dootu ko suufeel yàlla na leen yëkkatee noonu ci darajee xasida yi Sëñ Tuubaa yi wasalaamaaleykum ñu ngi sant bu baax te di leen gërëm jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu